سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare di nuyu waa seen bii di Daaru Rahman TV di rafetlu bu baax a baax jëf ju rafet ji ngeen di jëf ak tamit émission yu am solo yi nga xamante ni yéen a ngi koy def ñu leen di topp saa su ne rawatina ci émission bi nga xamante ni mooy dundu gaa yu baax yi wala dundu mag ñi. tey nag ñu fas yéene ñëw ci yéen ci waxtaan woo xamante ni wu tuut lay doon rek ci dundu soxna Mariama Kunta bintu Cheikhul Khadim ak doomam ju baax jooju di Serigne Makhtar Sylla. soxna Mariama Kunta nag doomi Cheikhul Khadim la ak soxna Hawa Bousso moom mi nga xamante ni moo meññi Cheikh Mahamadul Fadal ak Serigne Afia Ñang. soxna Mariama Kunta mi ngi maase ci njabootuk sëñ bu mag bi kii di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke. Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke mu mag mi moom la maaseel. waaw wax nañ ci histoire ne jamono yi nga xamante ni sëñ bi waxoon na diggante soxna Aminta Lo moom mi waajuru sëñ Baara ak soxna Hawa Bousso xam nañ waxee ne bis ni ko tey kat suñu borom dafa soxla ci ñun ñi kenn ak ruwaam dem wuy ji ko ba ni soxna Aminta Lo jaayante fas yéene dem wuy ji ci suñu borom. wax nañ ne booba daa toll ci nàmpal sa sëriñ Baara ibnu Cheikhul Khadim. boobu tamit soxna Hawa Bousso moom tamit mi ngi yor soxna Mariama Kunta di rak sëñ Baara. wax na ne bi soxna si wuyjee suñu boroom soxna sëriñ bu mag bi dafa jël sëriñ Baara jox ko soxna Hawa Bousso ne ko boole ko Mariama mii di nàmpal. noonu la continuer ak moom ba ni sëñ Baara doonee mag. jëf jooju nag des ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara ba nga xamante ni bi mu demee ba samp kër tuddee woon na soxna Mariama Kunta lu mat juróom-ñaari bant ngir kóllëre goo xamante ni amoon na ko ci diggante moom ak soxna Mariama Kunta. ndax daana wax naan soxna Mariama Kunta dañoo bokk loo xamante ni moo ko moom mu mënoon ma cee siis lool te siisuma ci kon lépp lu ma ko defal rek dabuma ko. loolu moo waraloon mu tuddee woon ko juróom-ñaari bant bu mu ko masaan tuddee nag su làqoo mu tuddeewaat ko keneen ba njaboot gii fi des ci soxna Kunta mu sëñ Baara moo ci mujjee des. kon relation boobu la amoon nag soxna Mariama Kunta. soxna Mariama Kunta nag moo topp ci Cheikh Mahamadul Fadal ndax ginnaaw bi nga xamante ni soxna Hawa Bousso am na Serigne Afia Ñang bi mu ñëwaatee Cheikhul Khadim bi mu amee sëñ Fallu soxna Mariama Kunta la ci tegaat. soxna Mariama Kunta nag ak dundam mën nañoo wax ne dafa yaatu waaye barkeel na lool ndax dafa roy maam ju tedd ja soxna Jaaratullaahi ndax fanweeru at ak ñett rek la dund ci kaw suuf waaye nag bàyyi na fi jàmbaar joo xamante ni lépp la nga xamante ni bëggoon na koo liggéey matériel na ko muy Serigne Makhtar Sylla ibnu soxna Mariama Kunta. soxna Mariama Kunta nag ñi ngi ko joxoon Serigne Massayer Sylla. Serigne Massayer Sylla doomi sëñ Ibrahima Sylla la. sëñ Massayer Sylla moom ak Serigne maam Serigne Sylla Ndula ñoo bokk waajur wu góor kon kooku mooy yoroon soxna Mariama Kunta mi waajuru Serigne Makhtar. Serigne Makhtar nag moom mi ngi gane àdduna 1918 ci kanamu ku tedd ki. wax na ne mi ngi gane àdduna fii ci Daaru Manaan ci la gane àdduna. ginnaaw bi nag ànd naag
soxna Xaawa Buso ndax booba ab diir bu ndaw lañ ci teg rek waajuram bi tedd bi daal di làqu di soxna Mariama Kunta jàpp 1924 1925 ci la soxna Mariama Kunta làqu mu nekk ci loxoy maamam soxna Xaawa Buso ba ni mu demee njaareem fekk sëñ bu mag bi foofa nag fa la ko sëñ bu mag bi dalalee alquran sëñ Maxtaar sëñ bu mag bi moo ko jàngal alquranul karim jàngal ko ba suuratu yaasin wax nañ ne fa la yem li jiitu muy jàng alquran nag bi nekkee ci biir kër gi am na bis coow li bari lool kër gu mag ñu bari wax nañ ne booba bis booba maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon siyaar si sëñ bu mag bi wax na ne bi muy siyaar si bi sëñ Maxtaar déggee coow li dem ci coow la di gone daan def rek dégg coow li dem ca wax nañ ne bi ko maam Cheikh gisee dane ko yow xanaa doomi soxna Mariama la mu ne ko waaw sëñ mu yëkkati ab dërëm ci jamono jooju rek daat koy jox daal ne ko am sa addiyey maama ngi noonu wax na ne sëñ Maxtaar wax na ne ci la demee daw daal ne am na ab dërëm maa ngi koy wane sama maam wax na ne ñu mu taseeg soxna Fat si la libaas mu ne ko Maxtaar lan la mu ne ko dan maa mayub dërëm mu ne ko kaay ma dimbale ndax sa bopp bu rëy bii kat ku la dimbaliwul doo jariñoo ndax boobu ma ngi koy maamee nee na ci la jëlee dërëm bi ànd ak moom ne ko nan dem nga jébbalu ci sa maam wax na ne bi mu demee soxna Fat si la libaas daf koo jox ne ko demal jëndi ay kopp boobu ay kopp xolar moo xewoon mu dem jënd ay koppi xolar ñëw mu ñëw jébbal ko maam muy Sëriñ Tuubaa kon mën nañoo wax ne sëñ Maxtaar ci maamam la jébbalu te sababu jébbalu li kat soxna Fat si la libaas moomu di maamam moom moo yóbbu sëñ Maxtaar mu jébbalu ci maamam wax na ne bi mu jébbaloo ci maamam nag am na histoire boo xam ne xew na fa ci diggante moom ak ku tedd ki Cheikhul Khadim ndax boobu dane ko Maxtaar wax ma lan nga gën a bëgg ma defal la ko sëñ Maxtaar moo nettali boppam daal ne booba xale laa waaye kàddu sëñ bi day riir ba li muy wax sax mënuma koo dégg mu ne ko Maxtaar jege seen wax ma li nga gën a bëgg ma defal ko mu ne ko maam li ngay wax kat xawma ko sëñ Maxtaar wax ne sëñ bi xëcc ko ba mel ni lu tiim nopp bi ne ko Maxtaar wax ma li nga gën a bëgg ma defal la ko wax ne sëñ Maxtaar daal ne ko maam kat dëkki Touba laa bëgg nee na si changé sëñ bi dafa mel ni dafa am aal ndax booba sëñ bi bëgg gi mu bëgg Touba mu def aal jum ko rey ba wax nañ ne sax booba mag ñi dañoo wax ne soxna Fat si libaas gone gu toll nii noo koy indee ci sëñ bi ba mu fi wax jéyi ju mel nii ndax boobu sëñ bi daa tàng ba jóg fatu ab diir sëñ bi génnaat daal ne nagam moos bëgg gii ma bëgg Touba xale ndaw yi sax ak picc yi xam nañ ko nagam moos bëgg gii ma bëgg Touba xale ndaw yi ak picc yi sax xam nañ ko kon bëgg Touba googu noonu mu waxoon sëñ Touba sëñ bi defal nag ko ba ci boo xoolee jàkkam ji jumaa ji nga xam ne moom la fi naal day wane ne bëgg Touba gi mu waxoon maamam defal na ko ndax bi muy tabaxal jumaa ji nii waxoon na ne man maay sët bi nga xamante ni maay njëkk tabaxal sama maam ci dëkkam bi jumaa joo xamante ni deuxième grande mosquée de Touba dañ koy wooyee te bi muy tabax jumaa ji dafa nattulu jumaa yi nekk ci dëkk bi yëpp ba xam ni mu toll mu ñëw daal ne kon boo leen demee ngeen defal ma jumaa ji nangami meetar nga xam ne kon mooy nekk deuxième mosquée de grande Touba grande mosquée de Touba ginnaaw loolu nag ci continuer am njàngam ci la ko sëriñ bi joxe woon baayam bu ndaw boo ma doon wax sëriñ maam Sidda Touré Ndula mu koy jàngal wax na diir bi mu koy jàngal nag da ko daan jël daan ko teg ci poojam di ko jàngal waaye wax na ne bi ko sëñ bi yëgee daf ne nan ko jëli ndax kookat bu fa àggee du jàng te tax sëñ maam sëriñ daan def loolu nag moo daan wax naan leerug sëñ Tuubaa la ndax doomi soxna Mariama Kunta la kon du ma ko teg ci suuf di ko jàngal kon sama kaw pooj bi laa ko teg wala sama kaw lal bi di ko jàngal ginnaaw bi ko sëñ bi jëlee nag ci la ko joxaale suñ Maam Mor Sànqe suñ Maam Mor Sànqe di ko jàngal kon ma ñoo wax ne foofu la àggalee am njàngam ba géeju ci li mu war a géeju ci xam-xam lépp ba ni mu génnee ba ñëwaat ginnaaw bi nag ci la ko sëñ Fallou Mbacké mooy xam ne mooy nijaayam daal koy jël indi ko ci wetam diir bi ko sëñ Fallou jëlee nag yabal na ko fu baree bari ndax wax nañ ne daana ànd ak sëñ Abdou Samad borom Touba di tukki lu bari ginnaaw bi sëriñ Fallou jëlewaat na ko foofu yóbbu ko ci kër sëñ Abdou Khader mu nekk fa diir boo xam ne diir bu yàgg la ginnaaw bi mu yóbbuwaat ko sëñ Abdou Laat ginnaaw bi nag ci la ko yóbboo kër sëñ Basiiru waaye nag kër sëñ Basiiru tax mu yóbbu woon ko fa histoire la boo xamante ni daf cee am ci diggante sëriñ Fallou ak sëñ Basiiru ndax wax na ne sëñ Fallou dafa bëggoon am turandoo bu tudd Basiiru lool daa amul yéen a tuddee sëñ Basiiru doom te jamono yooya doom jigéen rek la doon am
léegi mu jël sëñ Maxtaar yóbbu ko kër sëñ Basiru daal di wax sëñ Basiru daal ne ko Maxtaar moomu kat man maa la ko taylee ba amum Basiru nee na mu nekk fa ab diir nekk di muritu sëñ Basiru ba bis bi nga xamante ne wax na ne ko soxna Faat Kebe am na gan mu daal ne lu mu am ñu ne ko góor la mu ne indil leen ma ko nee na ñu indil ko gan gi muy sëñ Basiru mii mu ne dem leen ngeen woole ma sëñ Maxtaar ak sëñ Basiru nee na wax na ñu ñëw Daaru Manaan gii fekkuñu ko fi wax nañ ci yenn ci toolam yi ci àll bi seen mujj fekk sëñ Basiru ñëw woone ko sëñ Fallu moo lay woo nee na bi mu ñëwee sëñ Fallu fekk wax nañ ne booba sëñ Bass ñetti fan la am gan gi ñetti fan la am sëñ Fallu indi ko tudd ko daal ne ko tëf daal ko tuddee sëñ Basiru daal ne ko am sëñ Basiru nga ko delloo ma sama Maxtaar waaw loo xam ne kon tay la ko foofu la jeexee waaw ginnaaw loolu nag ci la ko sëriñ Fallu déyalee ngaay boobu ne ko Maxtaar demal nga nekkal ma ngaay ndax ëllëg yow la ñu laaj waa wàllu ngaay mu nekk ngaay nekk fa diir bu yàgg ba wax na ne daanaka li ëpp ci ak dundam moom sëñ Maxtaar ngaay la ko defee ginnaaw ba ni sëñ Fallu làqoo ba ni sëñ Abdou Lahat nekkee ba ni sëñ Abdou Xaadir la ko sëñ Abdou Xaadir doo ko jëlee indi ko fii ci Touba bi mu ko indi fii ci Touba nag ci la ñëwee Touba àggale liggéeyam ndax boobu sëñ Abdou Xaadir daf ne ko Maxtaar kat liggéey ba la sa nijaay doon liggéeyloo ngaay mat na bis ni ko tey léegi liggéey bi fii la desee ci Touba kon boobu mi ngi koy joxoñ simb bu rëy bii nee na wax na nag ci la xelam xalaatee ne kon faaw mu war fee taxawal Sëriñ Touba loo xamante ni benn sët defu ko fi wala sët bu ko fi def tamit du mel ni bu bosam ci la tabaxee ci la tàmbalee jumaa ji teg xeer bu njëkk bi muy jamonoy 2005 wax na ne sëñ Murtala Xaadim moo teg si woon xeer bi mu nekk simb boo xamante ni simb bu rëy la ndax li jiitu loolu sax pàkk yi ñu nekk muy Touba Riyad Sëriñ Saalihu Mbàkke moo ko daggaloon bi ko Sëriñ Saalihu daggale ne ko wàllu soxna Mariama Kunta ngi noonu ci la lim njëkk xalaat mooy nan ma fa defal jumaa joo xamante ni jumaa ju rëy lay doon bëri woon na ay jagleel yoo xam ne suñu borom may na ko ci digganteem ak waa Kajoor ci digganteem ak waa Touba ci digganteem ak waa adduna bi yëpp rek ndax moom kat ku suñ ko sañee wax ku sonnoon la ci ay jamono waaye nag lépp rek loo xamante ni nit waroon ko taxaw sëñ Fallu taxaw na ko moom mi bokk ak moom mi nga xam ne moo bokk ak waajuram soxna Mariama Kunta lépp ndax dafa teel a ñàkk waajuru jigéen teel a ñàkk waajuru góor kon li war ci moom lépp rek sëriñ Fallu la ko defal ba jamono ji moo tax njabootam yi kenn génn ci kër sëriñ Fallu waaw njaboot jëpp da koo delloowaat ci sëriñ Fallu kii di xalifaam di sëriñ Fallu si la mel na moom moo ci demoon ci sëriñ Saaliw xam ne sëriñ Saaliw fa la muritoo moom ak rakkam sëriñ Tuubaa ñoom ñoo muritoo ci sëriñ Saaliw waaye li des njaboot yi des yëpp rek ci waa kër sëriñ Fallu la kon kooku mooy sëriñ Maxtaar Sylla ibnu soxna Mariama Kunta ibnu sëriñ Tuubaa moom nag mi ngi fi jóge 2008 waaw benn fan saxbaan ci 2008 ci la génn àdduna ñu ngi ko denc fii nii ci Guy Texe ci wetu maamam soxna Awa Buso di ñaan suñu borom mu taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram ci barkeem Sëriñ Fallu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.